Cheikh Tidiane ci leeral yi nga xam ne rek jot nga koo rek daal di andi ci diggante Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne mooy Cheikh Gueye ak ki nga xam ne mooy Mohamed Anna El Bachir Wane waaye it wàcc ba ci dossier Mame Boye Diao bi ak ki nga xam ne wax nga ko léegi muy Mohamed Gueye ay muy Mamadou Gueye donc loola it mu nekk loo xamante ne fi ñu tollu tembe nekk na à la une waaye it mbir ma daanaka àdduguñ ci bu baax a baax waaye nag day baax mu indi ci leeral ak lan moo leen di xaar ca dossier boobee gannaaw boobee Cheikh Tidiane it daañu àddu jëm ci leneen loo xam ne rek fi ñu toll soxal na ñeel na mbirum Farba Ngom ak ki nga xamante ne rek mooy Tahirou Sarr ndax kenn ki ci ne rek daal di woon nañu la daal di extradé ngir rek nga mun a dem wuy juwaat yoon waaye it ay yeneen chef d'inculpation di la xaar ci lu ni mel gannaaw ba ñu tegee loxo ki nga xamante ni mooy xaritam boobee di Abdoul Aziz Kane te la mu xam ne rek ni moom moomee amul lenn loo xam ne yor na ko ci koppar te fi ñu tollu tembe sax dafa am ay arriéré yoo xamante ni ci wàllum location daal dina ko ci am gannaaw it ba ñu rek tuddee ci dossier boobee ñaari frère Farba Ngom ki nga xamante ni mooy Birane Ngom ak Ismaïla Ngom waaye it keneen koo xam ne jot nañ koo teg loxo ci mbir moomee di wuyoo ci turu Demba Ngom moom moomee donc ñu fekk këram coffre-fort boo xamante ni ma nga am cee koppar lu toll ci 100 millions donc moom Farba nag la mu xam ne rek mooy xanaa jàpp ki nga xam ne mooy way juróom bu jigéen moo ca daal di des gannaaw yeneen chef d'inculpation yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam juriste Cheikh Tidiane kaw Farba Ngom dellu si waat na ci table ji niki démb. Farba génnagul soxna Ndaasu Farba génnagul de. lu tax nga wax loolu. Farba génnagul Farba xaajul bay génn fa mu ne. ah lu tax. loolu na ko ay mbokkam yëg. waaw parce que dossier yi ñoo luur. xam nga daaray Kocc. mën nañ benn théâtre bu tuddoon un DG en cache un autre. un DG en cache un autre. Ka Farba une infraction en cache une autre. wala chaque infraction en cache une autre. beneen bu ci nekk yaa ngay nëbbu beneen ba ci des. très bien ndax chaque jour ak bii feeñ. ok d'accord. suba. waaw mën ngaa déggaat beneen. ci kaw waxoon naa la yii nii ne woon naa la da nga jékki-jékki déggaat beneen. ñu extrairaat ko encore yu boîte. nga déggaat beneen dossier bu bees bu dalaat ci kaw. d'accord. est-ce que xam nga soxna Ndeye Astou. instruction moo demee noonu. instruction. mën nañ jékki-jékki am beneen dossier bu feeñaat. tant que yaa ngi instruction daal. waaw kay. à tout moment. moo d'ailleurs sax instruction. waaw. juge d'instruction mooy joxe non-lieu. oui. non-lieu pour mu am faaw ñu xool ba xool càmbar xool ne li lay toppee daal xool nañ wër nañ ba xool xam nañ ne amul. te gisaat nañ ne amul beneen dossier bu la concerné bu ni mel non-lieu am nga daal di dem sa yoon. kan mooy classé sans suite c'est le procureur keroog Mounir aussi mu ngi ci doon def erreur. prof droit la man mas na ma yor mais def na jum na foofu. sa prof jum na. waaw. jum na foofu parce que classement sans suite. waaw. loolu procureur moo ko moom. non-lieu juge d'instruction moo ko moom. ñaar yooyu il faut que ñu faire la différence. te juge d'instruction. non-lieu procureur mën na ko attaquer mais 5 jours nga am bu rombee jeex na. d'accord. faaw gars yi di xoolaat code de procédure pénale. nañuy nafar. nañuy xoolaat code de procédure pénale c'est très important. parce que toog di blabla nii wax dafa yóbbu nañuy xoolaat code de procédure pénale c'est très important maa ngi koy wax ñëpp. ñun ñoo yor original. nañuy xool waaw. soxna Ndeye Astou. mooy Cheikh Tidiane. gis nga tey jii Farba tant que mu ngi instruction parce que attention na Sénégalais yi comprendre lool. muy lan. parquet instruction ñu ngi instruction ba léegi. demaguñu jugement. instruction mu ngi xool ba léegi. juge d'instruction moomee demaguñ jugement. te dafay instruire à charge et à décharge. bis bu gisaatee yeneen lu dugg loolu dañ la koy présenter. haute cour de justice tamit loolu la fa am waxoon naa la ko keroog. nee naa la bu demee instruction résolution de mise en accusation bi bu ñëwee ci instruction ñu gis ne. telle personne. bi ñuy topp nii liy jot a am ci résolution de mise en accusation bi. am na yu ñu fàtte. ñun waa instruction dem nañ ba ci biir gis nañ yeneen yoo xam ne telle personne def na ko ci infraction. waa assemblée dañ ko fàtte woon. loolu tax ñu ne la juge d'instruction bi
dafay bind procureur n'est-ce pas de la République. léegi procureur de la République mooy bindaat ki ñuy wax assemblée nationale. est-ce que comprendre nga. bu baax procureur maanaam juge d'instruction bu bindee procureur day bindaat assemblée nationale. pour wax ko ne ko yéen da ngeen a fàtte woon ndekete am na yeneen ak yeneen yu ci bokkoon. léegi nag diggante bi ko procureur di wax président de l'Assemblée nationale bu fekkee diggante bi mu ko yëg 10 jours doxul fii ak ñu koy adopté ba léegi mën nañ ko dugal ci résolution bi c'est très important. mais damay expliquer rek mais damay ñëwaat. juge d'instruction bi ci cas Farba. à chaque fois bu gisee ne am na leen lu dugg da koy inculper. yeneen charge day toogaat ci kaw waaw chef d'inculpation yu bees day ñëwaat comme lii. lii dugg na dugal ay frères am. ay frères am temps yële ñu ngi ci doon wax koo xam ne dañoo fekkoon ci coffre am ñaata. 100 millions 100 millions. Demba Ngom. fii ñu ngi ci kan Ngom. kan Ngom. fi ñu toll kay ñu nga ca Birane Ngom ak Ismaïla Ngom. war a wuyu loo tax Farba jaaxle ba naan dama yàlla jéggal nee na waajuram bu jigéen. nañ ko dem jëli moo ci des. waaw mais bu fekkee yow ak say rakk di ngeen complété woon di def ay yu ni mel. Demba dem na. waaw. yoonu Birane Ngom. ak Ismaïla Ngom. waaw. ak xaritam boobee di Abdoul Aziz Kane. waaw Abdoul Aziz moom fi ñu doon nee na dafa am ay arrière sax location. xoolal loolu. mais bu fekkee yow. ak sa famille yéen ñëpp da ngeen a bokkoon di def ay maguy. di jël suñu alal di am foo leen koy jaarale kii mooy dénk kii. kii jaarale ko ci kii. kii jaarale d'ailleurs sax même li leen toppee recel day dugg ah. waaw si lu bees yi. xam nga tax nan la recel di duggee. naka si leen toppee lu bees yi. naka dañ ne xaalis bu jógee. ci délit maanaam loo transféré lu jaar sa loxo. te provenance bi nekk délit maanaam mu jóge ci délit wala mu jóge ci crime. jaar sa loxo. te yow nga xam ne lii dafa jaar ci délit wala nga xam ne lii dafa jaar ci crime wala nga xam ne lii alalu sàcc la nga nangoo ko jaaral sa loxo moo xam yaa koy denc. wala moo xam da nga koy transférer recel dugg na. jënd alalu sàcc. dugg na recel dugg na te nga xam ne lii alalu sàcc la. wala ñu dénk la ko te nga xam ne lii alalu sàcc la. nga nangoo ko téye. waaw wala nga koy ñu jox la ko pour nga transférer ko te nga xam ne lii alalu sàcc la. d'accord recel day dugg. te loolu bu duggee bokk na si li leen di toppee si lu bees li par rapport ak seen situation ni mu demee nii. loolu article 430 day ñëwaat. 430 lu mu ta wax. comme li ma la waxoon article 430 da nga koy xool moo lay wax recel. mais daan laa yéegal jëlal ascenseur mooy bisu ma lay wax naan jëlal ascenseur. waaw maa ngi fàttaliku. mooy kaaw bëggaan bi. nga jël ascenseur nga dem si article 370 code pénal. waaw léegi 370 bi nag moo lay jox peine bi. 430 la de. mais daan laa du xëyee fii de. daan bi boo koy wër fii doo ko gis. léegi sànq moo tax sànq bi ñu doon wax ne des fois nga gis affaire yi kontaan fekk mag du dàq day koj. léegi boo ñëwee ba 430 di nga lire lépp sauf peine du am peine bi. léegi nga kontaan ne bon dañ koo bind nii rek mais kenn du si tëjaate daa mel ni recel kenn du si tëjaate. loolu ngay wax fekk ci biir ñu ngi naan laa demal 370 boo bëggee xam peine bi si biir article bi la ñu ko wax. mag du dàqu la de parce que bàyyi na la nga lire ba am confiance koj na la sa 370. nga demaat ba 370 mu ne la 1 an minimum 1 an maximum 5 ans. maanaam infraction boobu noonu. recel waaw lu mu ndaw dañ lay tëj 1 an waaye lu mu bari 5 ans lay doon maanaam 1 an ba 5 ans. d'accord bokkul ak yeneen ñu ci dugal ay blanchiment de capitaux bu ñëwee comme li ñu fi waxoon sànq rek. 3 ans ba 7 ans. ba 7 ans day ñëwaat. escroquerie sur les deniers publics yàgg nañ leen ko toppee. effectivement moom ñun dañ see mujjee sonn. 152 ba 155. loolu tamit day ñëwaat. complicité mu ngi ci biir. association de malfaiteurs mu ngi ci biir. ñu mënuñoo génn. doy na waar ñu mënuñoo génn te li ci gënal doy waar mooy. mooy lan ñooñu koo ci waxal enquête bu metti koo ci waxal Farba ma jox lay mën a wax. te Farba porte-parole am waxoon na ni ay compte am 20 millions rek lañ ca fekk. waaw ba sax ñu doon ko kañutal. manipulation dëggantaan nga teg xel Farba compte am daa mën a am 20 millions. 20 millions de la waxoon. boo waxoon 20 milliards sax mën du ko gëm. 20 millions la mais su ne woon 20 milliards du ma ko gëm. Farba daa bari alal. suñu xarit yow ba dem nañ ba bàyyi la Farba rek ñu ne compte am 20 millions moo fa nekkoon. sa rakkaat moom 100 millions nekk na ci coffre-am. jaaxal waxuñu banque de coffre-am am na 100 millions. waaw yow Farba yow ñu ne 20 millions yow sa rakkaat am na 100 millions yu mu dugal ci coffre-am waxuñu ay banque waxuñu fen xoolaguñ feneen ak feneen tamit. benn coffre-am daal am na 100 millions. te rakk ja dañ koo fekk ci buntu boutique ba de. waaw maanaam yëgul dara. yëgul dara
kon ñooñu xam nga lan ngay jàpp ñooñu da nga leen jàpp ay complice dañoo bokk ci association bi lañ bokk aussi effectivement mais dafa am koo xam ne mooy tête de file bi muy Farba moo tax mënagul génn bu fekkoon xam nga kañ lañ doon xool responsabilité yu Farba moo ëpp pourcentage moo ëpp bu fekkoon dañ naan kañ jàpp de xaritu Farba la woon wala daan na ànd ak Farba yooyu mais sa rakk autrement dit que ne yéen doon liggéey autrement dit que ne li nga yor ngay jaarale ci moom rek rawale yu mel noonu bu amee da ngay gën di dugg loo tax nga tin nag ba ne instant bi Farba nee na moom daal mën naa àngu lii situation bi ni mu demee ne mën na koo àngu yaayam moo ko fa dese nañ ñëw jël sax yaayam kon fi mu toll dafa mel ni dafa désespéré kay dina désespéré parce que ba ngay jël xalaatoo woon li xam nga lii dafa am solo booy sàcc par exemple wala ngay def yenn infraction yi boo xalaatee say wayjur lu bari doo ko def parce que tey li mu waxee nii ba doy na waat jël dafa neex waaye boo xalaatee ña nga bàyyi gannaaw di nga bàyyi li ngay jël dëgg la parce que soo xalaatee ne bés buñ la jàppee mën naa rogalaat ba yegg say wayjur wala mu rogalaat ba yegg say rak wala say mag ku baax li nga fekk te moomoo ko di nga ko fa bàyyi. xanaa loolu moo taxoon Ousmane Sonko di ak le président naan may nañu leen ci bureau yi. ngeen def fa seen photo wayjur wala seen photo doom. waaw parce que xam nga ne. waaw. sëriñ sax sa sëriñ mën nga woo xool sàcc. bés buñ la jàppee kan mooy fekk sëriñ ba naan da koy jàpp. gars yi dañuy xool seen sëriñ sàcc. sa sëriñ. bëgg nga ko lool. jàngal na la diine. mais mën nga ko xool sàcc. parce que yow xooloo ci leneen daal. parce que mën nañu laa jàpp sëñ bi mënta ne. yaa ngi sëriñu ñëpp la. waaw. yaa ñëpp te du sa sëriñ yow kese. waaye sa yaay. ndeysaan yaay ni mu mel. ci doom. wala sa doom ni mu mel ci papaam wala papa ni mu mel ci doom. nga war a sàcc. gestu gis sa photo yaay nga xam ne lii boo ko jëlee sa yaay dootul nelaw. sa yaay dootul añ sa yaay dootul ndékki sa yaay dootul reer ndax naxar te mën na tax waajur yu bari mën nañ ci génn àdduna ndax naxar boobu noonu boo xoolee gestu xool meer billaahi 50 millions yi di nga ko tegaat boo naree 50 millions yi su nekkee nii nga nar koo yëkkati gestu xool gis sa doom bi 13 ans la am rawatina mu nekk jigéen nga xam ne kii daf laa soxla amour paternel dafa am solo. bu dee jigéen ñi amour maternel dafa am solo ci doom. nga xam ne kii li ngay def ni mën na la see tëj 10 ans wala 5 ans pendant ce temps sa doom ci yan condition lay nekk nga xam ne kii yaa ngi ko nar a tayle te waxul woon indi leen ma ci àdduna. li Jean-Paul Sartre doon wax mësul wax ni indi leen ma ci àdduna yéen ko indi ci àdduna te tàgguwu leen ko. ngeen indi ko mu nekk seen responsabilité. yow nga ne ko indi jafe-jafe yi si lan 50 millions yi nga war a sàcc 10 millions yi nga war a sàcc 20 millions yi nga war a sàcc 500 mille yi nga war a sàcc bi nga gëstoo ba xool photom da ngay tegaat. dëgg la. mais am na ñoo xam ne bu xaalis taxawee. papa yaay doom sama yoon newul ci yéen man sama bëgg-bëgg na mat rek. ba pare boole ci di gën di menacer ñeneen. Farba bu xalaatoon jamono jooju. li daan jaar ci moom. moo xam Macky Sall moo ko may moo xam moo ko lijjantil boppam bu doon xalaat ne bés dina ñëw Macky Sall mi mu yaakaar daanu kenn rek moo dul daanu ci àdduna muy sunu borom. kese képp. Abdou Diouf ñaata at la fi def 20 ans. 20 ans xale yu bari xamuñu ko. ñaari fukki at. 20 ans moo ci gën a guddule 20 ans jeexul. jeex na tak te du jeex na. bu yàgg. Ablaye Wade 12 ans. Ablaye Wade wala waay la. loo wax. Ablaye Wade laa. waaw Ablaye Wade 12 ans. waaw Ablaye Wade def na fi 12 ans. effectivement li Macky Sall def la Ablaye Wade def. ane Ablaye Wade jeexalul. bien sûr. lan moo tax waa kër Macky Sall jàppoon ne ñoom duñ jeexal. noonu la toog éternellement. lan moo tax Farba jàppoon ne nguuru Macky Sall du jeex. turoon la woon. ba ñoom ñu doon def lu leen neex te lañ doon def xalaatuñu woon ëllëg. boo bëggee xam ndax lii day jeex wala du jeex. waaw boo bëggee xam ndax 12 ans yàgg na wala du yàgg gesul nga xool sa doom. xam loo tax ma ne gesul nga xool sa doom. lu tax parce que boo xoolee sa doom am na 20 ans yaa ngi fàttaliku ba ngay doxaan yaayam. ndaas tiit na Sénégal nag li ma ko yàq nag da ngay wax dëgg ndaas yaakaar ne yaa doxaan yaayam loolu moo ci am dara mu ci leeral doy leeral
wala une reformulation. déedéet ça va le niveau. reformulation ngeen bëgg. volume bi baax na Aïcha. reformulation ngeen bëgg. baax na. non déglu c'est que xam nga am na loo xam ne boo koy wax da nga koy wax ci terme yi mu waree terme dëgg bi ngay tudd. doxaan dara amu ci. yaay mooy mère boo waxee mère en français ñi ni kontaan boo nee yaay en wolof ñi ne yii ay caaxaan képp la. saaga na. ay caaxaan képp la. ndey. boo ne nit ki ndey ñun ñi nii boo ñu koo ci wax sa ndey rek ndeysaan nit ki mer xataraayu te pourtant sa ndey mooy sa wéyjur bu jigéen. man de bëgguma ko ma ko wax. yow ku la ko waxoon fi mu ne nga jooy te pourtant am na dëkk yoo xam ne boo fa demee papa baay la ñuy wax au lieu de sama papa danaan sama baay ndeysaan mais fii fi mu ne nii waa Thiès wala waa Dakar koo fi wax sa nangam xataraayu doxaan moo am ñii naan labat lof la comprendre. tool de toogaay saa wolof nga toog. ok tey toogaayu saa wolof laa toogee ci domaine bi mais li ma ci bëgg li ma ci nam mooy. li ma ci xam la laa ci nam. li ma ci nam mooy. yow soo bëggee xam ne 12 ans yàggul xool ko ci sa doom ñoom ñi ñëpp gis am nañ ci ñoo xam ne am nañ doom yu am 30 ans. te pourtant ñu ngi fàttaliku ñoom ñëpp ku ne mën naa fàttaliku sa premier jour bi ngay rencontrer sa soxna. xam nga ndax comprendre nga li ma wax comprendre bu baax. ba da nga naan sax yàggul. maanaam tey jii man bébé ki ne âge bi mu am ni man naa maa ngi fàttaliku premier jour bi ma gisee madame. maa ngi koy fàttaliku. keneen koo xam ne am na ay doom yu am 40 ans day toog fàttaliku premier jour bi mu jàkkaarloo ak soxnaam. kon autrement dit que ne lépp dafa éphémère dara yàggu fi. dara yàggul. léegi soo ko bëggee natt rek xoolee ko foofu. mais nag nekk ci nguur gi war a def 12 ans nga yaakaar ne nguur gi du mës a jeex ci àdduna. mooy tax ngay dugg nii. léegi nag après li ci des assumer. nañu assumer ko. assumer képp moo ci des. moo tax ma ne la Farba génnagul. une 52 milliards pour teg cautionnement taxul mu génn jamono ji. jamono ji charge yi ñoo lourde na muñ xam ne moo bokkoon ba muy neex bokkoon na ca randal ga ba muy neex bokkoon na ca jël ga ba muy neex da ngay encaisser ca ba muy neex ca conséquence ya. am na solo bu baax a baax juriste Diouf Tidiane ci li nga xamante ne rek mooy kaaw Farba Ngom bi nga xam ni ñu ko rek daal di xamul lañu ko daal di génneewaat ca